subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah bismillahi mina sheytaan rajim asalaamaaleykum ñu ngi nuyu mbooloom yëpp di leen ziar di jox kenn wàccu waayam di am mbégte di kontaan lool ci bis bi nga xamante ni bii moo jub si di bisu kan di bisu kenn ci góor yàlla yi ku ñëpp nanguloon ak wilaayam ku ñëpp nanguloon ak woyefam ku ñëpp nanguloon xam-xamam kooku di kan di Serigne Mambu Muni Kunta di doomu Serigne Abdou Kunta ak soxna su tedd suñuy wax soxna Muni Seen ñu di ko defal bis fii ci Njaasaan taalib yëpp ànd ak doom yi ak njaboot gi di delloo ku tedd kooku njukkal nga xam ni ci dundam wooteel na baayam bis ñëpp xam ni gàmmul na koy at kon gàmm googu bu demee tey jii ba njaboot gi ak taalibe yi dajaloo di ko delloo njukkal dañ naan bor bi la ñu fay rek ndax moom moo ko leble woon da ko moo ko njëkk a taxaw ci waajuram bis boobu nag ñu ci woo xarit yi di ci woo soppe yi di ci woo képp koo xamante ni bii rek bëgg naa xam kan mooy ku tedd kooku di sang boobu nga xamante ni mooy Serigne Mambu Serigne Abdou ci dundam ci doxalinam ci jàngaleem ci dundu diineem ak sariya ci tegoon mbiram ci yoon amoon yërmande ci jaam ñi lu mës a am jox ko nit ñi ku bëgg a xam nan la sëñ bi tegoon tànkam te nga bëgg a roy loolu wala nga bëgg a root ci lu mbaax loo xamante ni bii sëñ bi moom la nekke woon ñu ngi lay woo ci bis boobu fii ci Njaasaan di la 6 tombeek dimanche ndax sëñ bi moom lottu nañu ci di wax ci moom ci ay mbaaxam ay jaar-jaaram yërmandeem joo xamante ni am na ko ci jaam ñi ma ubbee ko it sama wax ci sànq amul koo xamante ni bii ak turxa boo mënta bokk di nga gis sëñ bi te doo gis ci moom nitu yàlla doo gis ci nangul ko ñi ko soppoon sax te daanaka duñu bokkuñu ci kër gi moo ëpp ñi nga xamante ni bii ay taalibe lañu sëñ bi nekkoon koo xamante ni ak dundam yépp lu doon jariñ àdduna la lu doon jariñ Sénégal la waaye lu doon jariñ Njaasaan la lu doon jariñ tarixatu xaadiriya la waaw kon ñu ngi woo ñëpp ñu ànd ñu ñëw ñu delloo sëñ bi njukkal man leen a wax kan mooy sëñ bi ay jaar-jaaram mooy doomi kan ak naka la fi nekke woon kon ñu ngi woo taalib yëpp ci bis boobu nga xamante ni moom la ñuy dëdmal di sunu bisu waajur di Serigne Mambu Muni yaakaar naa ni ñëpp a ngi waajal bis bi fu taalibe nekk rek ci àdduna ñu ngi lay woo pour nga fekk si bis boobu nga xamante ni bii bisu njariñ lay doon waaw dinañ ci am jataay ak pàcc yaatu yoo xamante ni bi cërale nañ ñu ko ci bis bi dinañ ko waxtaanee incha allah ci jëmm jooju nga xamante ni bi mooy sunu waajur wu teddu di Serigne Mambu Muni kon ñu ngi woo ñëpp ci bis bi jërëjëf ñu wasalaam subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah